asalaamaaleykum sëñ bi moom ñoo ab laajam mooy ndax nit ki sañ naa nangu ak njëbbal aj ko ci sëriñ bi wax na nangu naa ko ngir sëñ bi wala yu dema noonu loolu de moom damaa xamul dëgg-dëgg daal lim ci jublu dëgg-dëgg waaye njëbbal moom mooy jaayante rek jaayante nag ni nga ko xamee rek lu am ci laay la ci diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moom lañ daa jaayanteel ci jamono yam fi ne aaya itam wàcc na ci ay aaya yu bare bare sax inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubaayi'unaka taxta shajara ba ci jaayante gi sax léeg-léeg dañu jàpp ne kóllëre la goo xam ne yàlla nga ko fasanteel moo tax ay yi wàcc wax ci kóllëre googu it bari na wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum wala tanqudu laymaana ba'da tawkiidiha ak wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula ci sunna si yonent bi tam dinañ gis ne xeeti jaayante googu it bari na yonent bi daan wax ne baayi'uuni ala an laa tushriku billahi shay'an xadis yu mel noonu bari na daal jaayante naag mag ñi jaayante naag jigéen ñi jaayante naag sax ay gone daa mel ne sallallahu alayhi wa sallam talqin na leen itam talqin na leen jaayante naag ay benn nit it jaayante naa mbooloo itam moom sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw kon jaayante moom lu am ci silaay la ci diine saxaaba yi dañ daa jaayante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp ko topp ndigal bàyyi tere waaw ginnaaw yonente bi itam ñuy jaayanteeg saxaaba yi waaye yoonu jaayante woowu nag dafa mujj maanaam am ay maanaam xam nga ni nga ko xamee rek ginnaaw yonente bi dafa mujj ñi doon ay buur di buuri àdduna nga xam ne mbirum diine ak mbirum baatin gi teqalikoo ak mbirum saahir ci niñ ko mën a waxe loolu moo indi nag nit yàlla yi nga xam ne dañoo boole xam-xamum saahir ak xam-xamum baatin te mooy xam mboolem attey sariya yi kooku mooy sëriñ faaw mu xam mboolem attey sariya maanaam faaw mu am xam-xamum sariya dooga am na xam-xamum xaq du dara lu may xam-xam mbiri xol yi ak la ci aju am na nu ko borom xam yi waxee yaakaar na jarut du laaj bi waaye li ma bëgg wax mooy ab sëriñ am na nu muy mel noo xam ni ki ñu jaayanteel du koo jug rek jaayanteeg moom Sëriñ Tuubaa wax na ca majmuwa ba wax ne sëriñ ñett la sëriñ bi nga xam ne dafay jàngale kese te mu wax ci ñetti sart faaw mu kooki mu am xam-xam bu leer bu tegu ci alxuraan ak sunna faaw mu am làmmiñ wu ko mën a joxe itam faaw mu am xel mu leer itam te lëng te xel mu baax daal moo xam ni dana mën a ràññatle lënti xam-xam yi ndax texte yi dañuy mën a léeg-léeg jaxasoo ci kanam kii xool nga yaakaar ne fii la wàcc fekk lële la bëgg a wax boole kook ak ragal yàlla ak set ak maandu yu deme noonu daal kooku mooy sëriñ bi jàngale sëriñu tërbiya nag sëñ bi waxoon na ca moom it yu bare bari faw mu xam jëmmi nit ñi xàmmee nit ñi xam kenn ku ne li koy jagal ak li nga xam ne mooy ay mank-mankam loolu nag anamuk tajriba ci la ko xamee maanaam yàgg jànkonte ni nga xam ne noonu la ab sàmm di xamee ak jur ab baykat di ko xamee suuf noonu la sëriñ bi war a xamee moom noonu la sëriñ bi sax di xamee nit ñi kenn ku ñëw bu toogee yow rek mën a xam ci lu bare bari nekk noonu itam mu xam jamono ak yi xew ci jamono ak atte yi mboolem yi xew ci sariya lan la ci atte loolu ci anamuk nassan wa tajribatan wa mushahadatan wa taxqiqan itam loolu sëñ bi wax na ko wax na itam ñetteel bi mooy mu xam tasarruf maarifatu tasarruf fi dalika wa tasrifihi maanaam mbir mu ne itam mu xam naka la cay doxale mbir mu ne fa mu ko war a teg mu teg ko noonu te bañ a ëppal bañ a yeesal ànd ak sàmm gu mat sëkk ak dëggu ak dëddu gu mat sëkk adduna boole kook ngëm gu wër boole kook
teg maanaam bàyyi lépp lu may yàlla nga xam ne xolam yàlla kese moo koy dëkke ak teggin yu mat sëkk mi ngoog te amoonu sëriñ nag moom it loolu la sëñ wax amoon ab sëriñ moom sëriñu tërbiya ki dee tërbiya faaw moom mu am ku ko tërbiya fekkee kenn tërbiyewu ko kooku mënta tërbiya keneen wala boog bu tërbiya mën naa juum ci ay mbir waaw loolu nag sëriñu tarqiya moom moo ci topp kooku moom yombut waaw sëñ bi wax na ko ne moom it am nañ màndarga mooy foo ko gisee gis ko day yokk jëf day yokk pas-pas day yokk pas-pas day yokk pastéef waxamit day yëkkati sa xaal mooy waxam day yëkkati sa xaal yëkkati sa pas-pas dolli la pastéef dolli la pas-pas ñetteel ba mooy jaxasoog moom it day yëngal leer yi nga xam ne moo ne ci sa biir te mooy leeri ruux maanaam jaxasoog moom daal day sulli leeru xol day leeral xol day jeqi leeri xol yi nga xam ne mu ngi bawoo ca ruux gi yooyu yëpp nag sëñ bi wax na lu ci ne lan mooy tegtalam lan mooy cëslaayam ci sariya ak ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo gisee ci mañ ma kon kooku daal mooy ki ñu war a àndal ci sëriñ bu dee sëriñ bi jàngale moom dalay jox xam-xam rek bu la neexee jëfe bu la neexee bàyyi bu dee sëriñ bi tërbiye nag kooku moom moo lay tegtal yoonu yàlla bi nga xam ne mooy may ngërëmul yàlla nga xam ne dala ci tërbiye moom it fekk nañ mu xam anam gi nga xam ne noonu la tërbiya ñetteel bi nag mooy sëriñ bu baax boo xam ne moom gis ko rek day defar mbir day yokk xaal day tax a baax am na ñoo xam ne gis leen rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na ñoo xam ne foo leen gisee sa xel dem ci yàlla waaw foo leen gisee rek sa xel dem ci yàlla ñooñee nag mooy ñi ñu tudde suyuuxu tarqiya léegi nag kon yaakaar naa laaj bi leer na jaayante ci ñooñu lañ koy defal ki nga jaayante daal na nekk koo xam ne ku baax la ku adduna génn ci moom Sëñ Tuubaa waxoon na ne koo gis yitteem di gën a kawe nit ñi ak bëgg adduna ak rëy kooku bul jaayanteeg moom waaw wa kullu man raayta yastaalil abid min al mashayixi fa daahu ya murid waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba loolu suñu wax na ko yaakaar naa loolu mën na ko doyloo bu dee nag Seydina Muusa ak Seydina Xudar moom ñoom la seen ànd boobee bokkut ak jaayante gi ñu def moom bokkuñu dara sax wax dëgg yàlla loolu des koy tegtaloo rek ayar yooyu dañ koy tegtaloo ak di ko wéttalikoo rek ci jaayante gi ci def ko tegtal ci jaayante gi waaye nag bokkuñu dara nag ndax Seydina Muusa ku mat la ab yonent la te Seydina Xudar moom ñi ngi warante sax ndax yonent la wala déet am nañ jàpp ne du yonent loolu mooy li ëpp ci borom xam-xam yi sax loolu lañ jàpp kon ànd googu mu ànd ak moom des koy tegtaloo ci ki ngay àndal ci yoon yàlla ak teggin yi ngay ànd ak moom maanaam yonente yi la ñuy def noonu jàngale lañ ci jublu jàngale rek lañu jublu waaye kenn du ko sax jëmmal ci seen maanaam kenn du leen ko maanaam doo kenn ñi mu waru ko tudde sax ak jébbalu loolu wala yasubillah bu fekkee wax naa ko fenn nit maa ngi koy tubal seen borom tabaraka wa taala jërë ngeen jëf jazakumullahu xayran